jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page. gis nga yow xoolal yaa ngi may bëgg neex moo ñu daal wax bu ma fontoo yow na nga mën a nekk locataire ci kër gi ñun ñu nekk locataire ci kër gi xoolal nu may ñam-ñamee nii rek nga defee ni li rafet na nga téye caabi dus bi ni ku dugg dus joxe 100 francs pour lan yow nga luyee ci kër gi ñu luyee ci kër gi nañ joxe 100 francs pour dugg dus bi indi caabi dus bi damay dem ci dus bi ma génne nag yow li jënd suñu problème yi no argumenté yow xamoo dama ni la dus bi ku fi dugg boo génnee da ngay joxe 100 francs ndax man kase maa fiy jigéen te maa koy defar 100 francs yi si laa jënd omo ak eau de javel si laay fay ndox. gis nga yow ay dof nga nu teg te laa lay wax sa bopp yow xamal sa bopp waaw parce que yow kese yaay jaay si kër gi yow kese yaay def say mën a di jaay si buntu kër gi ay reer ak ay ndékki ay añ yu kenn xamul waaw démb ngi nii dëxin daal jox xaalis nga jaay ma dëxin ba pare def si ñeexu maafe ba pare mo saf sap kaan yi xam nga loolu oto la loolay otol si dus bi parce que ay suppu kaan yi ngay jaay ak ay dëxin ay mbaxal ay maafe ay yu kenn xamul yëpp lu xeet yi ngay jaay yëpp mooy xeet yoo xam ne boo ko lekkee direct si dus bi nga jëm ba pare na nga téye jaay bi dus bi ni 100 francs loolu oto la tudd jaay ñu lekk pare jaay ñu dus loolu fu mu am. dama ni la duus bi ya bokkawul ak dara ak sama njaay mi man añ laay jaay bokkawul ak dara ak duus bi nga sa jaasi boobu yu dëkk naa ñu la gën a soxor torop dama ni la faale wu ma la sa jaasi boobu ñamil bay bëgg a dee soo joxewu 100 francs moom duus bi doo fi dugg. gis nga nag man moom galant wu ma waaw ñeneen ñoo galant ñoo na ñoo fi nekk nag ñoom duñu dóor jigéen nag duñu respecté jigéen nag mooy loolu jaralul leen ko duñu dem si yeneen kër yi ab bi duus man dama ab fenn duus ci kër gi may fay sama location jël sama jaas gi tàpp la ko ba ngay bëgg dee du dara si man waaw ma gën a violent ñëpp bandi laa yow nga xamul rek ba ma génnee yàggul waaw man ay du ma dóor jigéen ay yii man nekk ma si de fërnañ la fii rëppi la ba nga nooy laay def yow sa fourne bii indi caabi duus bi laa dama ni la yow bandi woo dangay bandi lu lekk duus bi moom boo joxewul 100 francs doo fi dugg xam nga ni yow boo doon bandi doo ko wax moos abil duus rek moo gën si yow. dimbale ma laa wax yow su ma la rey yaay perte ndax instant yi droit de propriété nga ma bëgg xañ waaw parce que duus bi sama duus la waaw ni nga si amee wàll keneen am si wàll man noonu laa si amee wàll yow ñun da ngay taxe yow doo taxe sa bopp te yow jaamante ngay def aller retour ba pare nga ne ñun duna aller retour ku dem 100 francs demaat 100 francs waaye yow xanaa ñun yow lañuy liggéeyal wala yow yaanu moom alma caabi bi laa la wax may dugg duus man duma taxi sama bopp ndax man maay raxas ngeen di dugg sa jaasi jooju nga yore nag naan man nga koy dóor su ma jógee dinaa la si dóor ba ngay bëgg a dee ndax maa la ëpp a doole. xam nga ne xaa dëgër bopp wax naa ba sonn nga bañ garaawul kër mère ndogay laay jëm mais yow di nga xam ne maag yow la mën nga ko digaaleel boo xëy suba la fekk si digg kër gi nag mën a yow deewoo sax. yow yal na nga dem rek ndax mère ndogay dàq la ndax duusam bi feesal nga ko. yow si boppam yaa bëgg duus comme mbóot rek. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page.